أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا محمد في سيدي ولم يوجه النبي صلاة وتسليم على محمد barkeb Serigne Sam Mbaye tey ma ñëw Serigne Sam Mbaye yooyu xol bu fekkee man Mbacke Diagne mi am naa dara ceeb xol ndaxte jamono ji lépp lu may xool Serigne Sam Mbaye da koo gis wax ko door a dem yàqu-yàqu jamono ji ak boo ko Serigne Sam Mbaye waxee ba tey jii daa mel ni bu fekkee suñu jamono ji fii Serigne Sam Mbaye ci moom moroom man kat bu ma lay jooy ma ko tey ndax lii ma gis suñu jamonoy tey ak ba nga ñu ko waxee ba tey wallaahi Baye Sam Mbaye moom moroom jooy la kat man Mbacke Diagne dinaa ko def ndax lii nekk ci man kat yaa ko ci def fàtte Serigne Sam Mbaye man mënu ma koo def fii Serigne Sam Mbaye moom moroom buy man fan laa jëm man kat damaa gërëm jamono Serigne Sam nekkul moom alam ci Serigne Sam Mbaye moom moroom yow defar nga mag tey defar nga ndaw sab mag wala ndaw fu ñu dem dañ koy naw Serigne Sam Mbaye li nga def du la ndaw wallaahi Baye Sam Mbaye moom moroom Serigne Sam mu ji na boroomam ci diggu Tabaski atum 1998 tey googu Tabaski yemoo 14 mars ñëpp jaaxle ba mel ni xaru Tabaski ci Serigne Sam Mbaye moom moroom réew mépp àndandoo jaaxle mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp jaaxle àndandoo sa ngir di jooy ba mel ni ay xale ci Serigne Sam Mbaye moom moroom ñu ñaanal Serigne Sam Mbaye seen borom yokki leeram jéggalam barkeem dara ci Cheikh Khadim Maam Sam Mbaye baax jégalu ci kàddu yi ñaanal soppi Serigne Sam Mbaye fu ñu nekk rek borom mooy leen ndaw fi ak tey amiin yàlla rawatina waa daayira soppi Serigne Sam Mbaye jërëjëfati sëñ Sam Mbaye jërëjëfati sëñ Sam mag ndaw góor jigéen ñëpp rek wax dëgg yàlla macha allah taxawaay bi rafet na ñu ngi ñaanal ñëpp tey itam amiin di ñaan suñu borom nu ngi ñaanal lépp rek yoo xam ne képp ku dafa soob rek comme nañ ko faral di wax ci daara rek daara la daayira la fay jànge ba xamee suñu farata daayira moom dañ fay liggéey Sëñ Tuubaa di fay jaamu yàlla liggéey rek Sëñ Tuubaa comme ni ko ñu taxaa di waxee yàlla di yàgg di wér kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp rek bu def sa dërëm daal li ñu wax rek lu mu ndaw ndaw bu ko xeeb waaye lu bari bari bu ko naw ñaanal leen ñëpp tey yàlla na si borom ñu suñuy ñaan waa daara ji ñëpp a ngi ni ñëw yàlla macha allah lépp rafet na ñu ngi siyaar ñëpp di jégalu yéen ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah mu solo yow yàlla bàyyi la fi yow it mooy li nga bëgg moo tey yàlla defal loo ko si barke sëñ Sam Mbaye yàlla mottali lépp waaw incha allah yàlla mottali lépp ah taarif bi xanaa am na solo loolu am na solo loolu kii la jaral nañu lu ne jaral nañu lu ne badara an mag baa ngi nii sam nañu bu baax waaw kii la sëñ Sam de billaahi sam nañu bu baax yàlla yokk leeram am si barke bu baax a baax a baax waaw gannaaw Sëñ Tuubaa fi liggéey amul kenn ku fi liggéey waaw jàngale na lépp waaye dara mooy borom bërëb bi barke sëñ Sam Mbaye